ñoo la jël jaar ci aéroport bi bo démé intellectuel bu wacc France la rek sul ko simam bis bo dajé xalé mouride yi sol ñaxasi di tak ndomb yu reuy di yor cour yi bis bo dajé ñi jaar ci gal gi ba wacc fofu nga xamné ñoy mouride sadikh dinañ la jama door lu ku ba nga melni tiga dégé zabara bis bo jakarlo mouride sadikh parce que waji man sétat na vidéo bi dé man sétat na vidéo bi ngay daw nan da ngay wul lok sa baat bobu waaw deug la may daw di ñaan dimbal dama ne ko di daw di yuux dimbalé ma wo ya yo dimbalé yo tapé nga bénn sa man diga non non may sa man diga dama yuux la do yuux dama wone daw yo ay way ma ngi saw way ay way bebere sa bay ma damay soga yew yalla ma yalla atté yow bebere sa man bi ngay daw bi nga jikki jikki taxaw waji nan ki moy sag serigne bi ki moy sag serigne bi bebere sa bi nga ñalé no man dama yuxu yow ya ñak ñak xam nga mu rita video bi ci ma am nga mu rita mom mu daw ba amad ma encore barke alquran karim suma don yow sa da wax ma bebere sa suma doon yow da ngay bayyi am nga defet daanu nga yow mënu ko def daanu non dama du do wax nga de mu may tiyé man sama baye ma way yow lo may tiyé ni no daanu nga lo may tiyé ni daanu nga mu may japp sama loxo mu ne ma halal fi nga taxo gaay bañu ñew mané ko hé katal sa né do bayyi mbacké ciam nga def am mbacké ciam lo may jappé ni mbacke cham nga def no bebere sa danu nga sa daw yi cirk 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 melni fasunaru gor cirk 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 may mo gay gay di may jox ay jaj di mo ko may gun way nga ni sama suwa fofu la ton won billahi way yow sama suwa don don la nga am fital ana dinañ la ray man dina la préparer non baye mom du solution baye mom du solution ah dem do baye bi légui man waxu na xamit avec li gassa gassa lay doon gassa man gassa may baye mom lolu xana am ñu réem rek ben wa yow jël sama bakkan fofu xamna mëna dem dem gassa gassa daw sa la mujjé mako yëkëti dama xolal bo may jégué ma tocc tocc ndey dé dé gor fofu amul police amul fitalé fofu mu la ko jamu de barke sayidina muhammad ma wo gay ñoo jël ci ko man ya gëna yu fi ni man dina sel da xamé la da bëra sa demay wax gay dama ne kon di di ar jakam lool Cheikh Ibrahima Fall taf Serigne Sall wati ay njabot di Serigne Touba di len saga woné sa bop écran ñi ne fang dawo dayo ragalo titulo fit wo woron na la may nga mëna jakarlok sa morom goor ki man de bu doon man suma yor mbaka ci da jakarlok ko mo mo wonde ko mo mo upp dama de